bismillah ñu dem ci bi ci topp ñoo ngi ci juróomeelu jitaay ci saw sakkuur géej gi sëñ Moussa Ka def ci Sëriñ Tuubaa Moustapha Gueye la imprimé si Ahmadou Bamba. déglul ma wax la bis ba Bamba tabbee ca gaal yi réew ma naa ko yaa raw labbee. déglul ma wax la bis ba Bamba tabbee ca gaal yi réew ma naa ko yaa raw labbee. jamaal ja ak jalaal ja war jëmmam ja muy saf malaaka boole koog jomam ja. alkaati yaak sandarma yaak ñey garde di ko bijjanti njool ma mel ni gaynde. keroog la waa li mbër bëri yeddante di bal xaq Bamba tey bijjanti. keroog la waaj sopp Bamba jébbulu ni ko bindal ma dénk yow mi sébbulu. mu ni ko laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu. mooy gën ci lépp liy bawoo ciw làmmeñ xoo ko sàmm si ci rek sa gémmeñ. juróom wa yii la ko Bamba dénk xamal ko mëx naay ba fa ko dànk. fa kullu si tawajjuhan li wacc man lahul umuur wal fihaalu wa saman. fa laysa saa tawajjuhan li faayida wa nafsuhu li baabi naarin xaayida. wa man tawajjaha lahu li xayri ma ataa bihi man istafa mukarrama. sayyidina muhammadun salahala fi alihi wa sahbihi abdahula. fa abadan laa yahtawi xayra nadam yaboo binnaari wa sallatil xadam. yile bayit la Bamba tàggoog réew ma tabbi ca gaal ga mool ba naa ko jool ma. tànn wil di masyang fa saasa quartier fat bagaas ya laami saasa. Seex Bamba dugg na bisub àllarba xëyali mbër wëli xalak na barba. nee na ga wax suufi gabang sa jooy na ngir jaamu yàlla gamu daa xam jeena. géej ga di bëx bëxi di fuur di duusu jinne jébbulu di ser di buusu. doj yaag garab ya naa ko noo lay seere yowmal xiyaamati maal buhóore. njool makka rango kami daayi baatin yu duuti tekkiku la daa boroom kun. gaaye badar ya dar ko mi bandaaro leeram nga jolli na basar ndakaaro. rilwaanu naa ko moom nga tey jinaana maliku naa ko doo xaraf niiraana. seere sa mooy yaari bayit yi Bamba wax xajjanaak sawara maa ko Bamba. ila nabi wajatuma qad fataha baaba jinaani wa ilay naan fataha. ila nabi wajatuma qad axlaqa baaba jahannama wa hannaan xalaqa. gaal ga di daw masin ba far di sabbaal subhaanahu Bambaay boroomi la waal. saxaar ga yendoo doo fanaan kabla pisa xëefa alxames ba noon ba hubbisa. lil muntaqa wajjahtu fii kabla pisa maaxat kafaaniya xadoowal humisa. mu ñëw gabong fanaan fanam sa kiita yendu fa réew ma mépp naa hundiita. réew ma di sargal Bamba naa ko marhaba ahlan wa sahlan yaay boroomi martaba. foofee la Bamba gise junni siq ak tëng yiy mës-mësi mel ni soq. mu laaj ñu naa ko mooy ganaar ga làqu wan fasa gannaaw ba nga fa jaar yàlla xewan. boobee ba tey waajo ci yàpp faatu moo tax mu giir xar baax yi lee aayaatu. Seex Bamba naa leen hëkk saa yakoono murid yi saadix lañu maay maamuuno. bisu keroog la njaga caam ma ca gabong jébbalu jox ko 300 ma ngorong. soxnaam su mag dolli ca 200. ku tudd Maar Njaay joxe 300. ku tudd Laamin Jóob tafal ca 100. te ngoon mu dellu si tafal ca 100. bàyyi nam sakkiita joxe 300. jébbalu faat ci Bamba réew ma far buur. mu jox ko gaal yu cooke mboolem téere ya booleeg wëli su der mu def ca yéere ya. limal Suleymaan kon tey ak Banda Ture
juróomi téeméeri dërëm lañ fa ari Usmaan Gabon la baay ba jébbulu joxe mbooleem këram gannaaw ga lañ ko fi joxe baayam da ko dugal saxaar ak la Gabon takkal ko ab ticket mu ñëw yoru li bon keroog la Abdoulaye Sylla daanu daldi ne janjang waa Gabon ña kaano jox na keroog Seex Bamba fukki libidoor ak ñetti téeméer waa këram ñu sogo buur soxnaam si tudd Xadi jox ko téeméer saawam bu góor dolli ca ñaari téeméer di ma jaraaf fay ma nga dëkkan Bambey keroog la jébbulu di bis bi si jooy ku foora foor la woon boroomi kurwaa Bamba ko jot tàggale ko ki balwaa bisub keroog jox na sëriñ ba téeméer boole sa ñaari tëppi kooka moo foor neel ma xaram njaay dellu teg ma kuli jéey jébbulu nañ ci Bamba waay ne leen ci jox nañ ko ay haddiya booleeg ruuya naa Bamba tuubi ruuyu moo doon jooya Ababakar Njaay teg ca Demba Fulbe yii gaaya jébbulu Gabon banañ xebe yii haddiya ba woo Gabon jëm Tuuba ci la ma xam yal na nu tabbi Tuuba addiyati safat la daa kunaakiri lil Mustafa maahi bila munaakiri ku weddi lii nga dem ko laaj Ahmadu Lo moo ànd nag sëriñ bi moom la sant loo mbaate nga laaj ka ko ñu naa Habibo ñoo ma ko doon wax bul di weddim ceebo Cheikh Moustapha ko yebalan maa yoon ba mu daldi dem ci ndigalal Cheikh Bamba saxaar ga xëy teddi ilaa Ndakaaro sëriñ ba mel ne jant ñépp waaro nit fa nag ñanant Bamba ni jalañ waaxu Musaa Siri ni gàñña ki marañ ci nit fan dib gaaw weeru Sahbaan la ni jalañ di buusu mel nim saamaan labbe naa ko Bamba yaa di ndaanaan tiiyaan ya naa labbe ka Seyxu Soodaan mu romb leen boroom Ndarum Ndakaaro yabal ko kër ma paate mbay ngir waaro ma paate mbay yóbbu ko kër gorom ba mooy Musa Yees Jaañ baayu mboor farolom ba lala taxan mboor jaañ tabax na jàkka am na lësin danoor di waajal Makka Seex Ibra Faal daldi na jaa sa Bamba daldi ko boot yóbbu këram mooy barba murit yéreebe képp ko bay taqaajo di xaqtaay mariit ya jooy di xaajo bis ba Sëriñ Tuuba fanaane Lambinaas bég nanu mbég moo xam ne jooy loona faraas Seex Ibra Faal jébbal ko mboolem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga keroog ba Seex Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Seex Coro moo ko def kër alhamdulillahi ala xudoomi xadiimi xayril xalqi bil maqdoomi taarix ba lim naa ko mu tolloo kësasi mii mbége fay naqar wa moon ca jey sasi na dem ji bi ci topp Moustapha gi lépp na Seex Ahmadu Bamba Seex Moustapha Mbacké Mohamed jërëjëf yàlla na fi yàgg te wér te am bëggam dugal na ci biiram allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim